Oi, Thiaw. Dama am fii sama benn bilaay rek nekk. Su ko may ma jàmm may ma salaam. man man la nga def ba. Wah, Njaay dafa am jom. Boy, bëgg naa daal nga rek sa boy bi. Dégg nga li ma la wax nag dégg nga. Boy. Ba demee si biir nii. Da ba ngay koor gi ndëppal. passé utuurul ka. Da ngay ndëppal wala si loolu Mohamed laay Ndiaye. ba demee utuurul ka dina nekk am. Amé Ndiaye ay yëfam yemul bu ma ko fa yóbboo bu ko ndëppalee ak ma jot dina ma laaj ndëpp. Ñaari dox moom mënuma kaa boole si biir kër gi mënu la nekk. maa ngi ñëw sax u dem moo yoon. Yaa yooyu dem ndaw waxi nit doo ko wax. yaa gis naa li ma def nii. Waaw yow. ah. hey. fii di. Thiaw kii laa la wax. Kii moo la man di yaay. ñaar nii. damaa naa Furo nga rek la nga bàyyi ñaa def ni. Ah. amala naan daala re. ah xamani yu naan daala re. Muy mel ni banana géej de. waaw xamani. Yow da nga réew de. Bunduro banana géej. Ah, man di yaay la naan banana géej. Kii man di yaay la nga ma ne la. aw teete gi mi ha tay Yow tamit yaa war a noppi nag. Ousmane noppi mo nga ma day noppi. Non non, yi nga def ni nga war a baax doo jug. duguma. Kii Ousmane la ba. amala la mo bëgg jogol ñu bi yow. Loolu man tane. jogol ñu bi. Pero da fi indi ñu ba leen ñu ko. aw dumali ma tanganda boppa bi. ñaka jom. yo gëna ñaka jom yow. Yow yaa nga bàyyi si ni mu ne. ma bàyyi ni ma nekk. Ñii doo seen kilifa de. Yow man rek nga doon seen kilifa. Man la wax lu yow def, xam naa la leen. jogol ñu bi. Loolu man tane laa wax. boy da ha jogol ñu bi ha wonu la jog. Ñu baaw. Wah, jogol la yow. Ona ay dama jogol baabu ni. Ida ro mene na caga. O ka kita da mi. Randa har jawe. Yow wonna sam ñew da ka jëli. Yow mo ak na ñaka jom. Yow da deewon fi atok de. Jogol. Ona ay caga nga. Say mo rek ka ne ka yaren bi. Ñaka jom. Ñay. Ñay yow. Boy bi doon na bulé aga doan. Bon, xam nga ne weeru koor bi doxaanu ma ci kenn. Ñoom ñaaña ku nekk àndoon ak booyam. Maa ngi toog. Ñay ki anda ha boy ni am na moy. Kenn liggéeyuñu ñoom ñaar dañoo wër la duul rek. Ya boy bi ni gina la mo yap lebi. Yow xanaa da nga ko bëgg a jël. Tarab no da ma wa rida ma urana rek. Ñay ba lolu taw tay do ñamde. Ñay yo lu la day xew la. Waaye foofu fi ma yóbbuwoon démb la man xamoon naa du ma fa yàgg dàqal leen ma. Ñay yow fi ma la yóbbu fi ni demb. Waaw waaye dàq na ma. Beneen journée. Ñay. Waxtu ndaw li dina bariwul. Da hala ñoo koy xey ji. Heure bi. Ngon da ni din ma nga. Suba kañ waaye tey moom xëyuma fi moom. Ñay. Ba mo yow tutu mo ay ona li la degeral ulali. Ñay bay lolu. Ñay. Debu domale. Asi domas ñay debu. Ñay. Ba jógee da hala taxaw nii. Xam nga mel ne mi leen jaaroon. Bi ba pil ko mi la ñoo jël. Aywa. Waaw liggéey heure bi Ñay ka dama dégg. Wa dama dégg. Ñay dama ni hala dama ko na andal na wala. Waaw bàyyi ma Ba ban ben way Ñay. waaw bàyyi ma nan dem. Ñay ka ma wol rek ma ko. Ba ko wol sama ko. Ñay wol. Wala Ñay. xam nga ni bu ma la doxalee. Yow man maa leen gën a jéego pour doxal la de. waaw bàyyi ma nga ne. xam naa lool. daa la xëy. day sa suuf yi rëy na. ah Ndiaye Ndiaye hey. Apprenti nii rek ba dégg ko si place bi nii rek dem seeti sama ñaareel bi nii bu tàmpoon ma tàmp yu neex salaamaaleykum. maaleykum salaam. da ama dóor tànk. waaw dama ko tey yaa ngi may yenu fii ni ma fayee ça va naka def. ah ay si jàmm. si jàmm a jàmm la. jàmm la kay. ah aha. kon daa metti. aw da amoo bitig. oo ma apprenti oo ma. nee na alhamdulilah. alhamdulilah. kii la ma lay andil. ah. pour keel ma ko fii. waaw. waaye mais man de loolu rek laa soxla ins bi kañ loolu kase rek. Kase. teg bët nii. am apprenti teg ko fii sama bitig. ñaata laa la fay. ah waaw loolu kañ jarul woon na ñëw rek ñu toog rek ñu. déet maa la fay kay buy ba maanaam maa la fayee ko. waaw yow yaay fayee ko. waaw. ah bayal 25000 rek par mois. 25000. waaw. man dama bëggoon sax ma fay 3000 waaye 25000 baax na ah. yow ba kanam ñi daa ka wàccel.
yow naa liggéeyal ba pare de nga da nga jël xaalis di ko fay. noppil yow bul wax. ay bala dama xamale leen dafa am doole de. waaw dama xëy noo ànd naa fi ay gaaw bokk ka mën a noo ay bokk. ay gaaw bokk daa la bokk sax. damaa bokk sax. waaw baax na teel fii. yow kay. teel. kay waaw léegi dama xëy ni gisoo heure bi jot. kay yow mën naa la fekk leen ndogu mi nga naan sama ñaareel bi kay fii. koy. li ma wax léegi mu ne mën a naar kii dara aw ñaari jabar laa yor aw boy yu naa tol ni nga yor ñaari jabar kii mañ dama de waaw bala ma jee encadré sa bopp xoolal kala suuf du ma dëkkee nii moom Ndiaye du ma dëkkee nii moom su ma toog dama xëy abal ma réglé Ndiaye xam naa bi waaw. xam naa nga léegi dama xëy ni. dama ne la xam naa bi ngay mel ni King Kong dama pompé de ay toogal foofu daxaala noppi xam nga niñ la dugal fu wax wala ma naan daala wax mbéj bi daa saf ba tafee daxaala muñ koor lañ nekk les dieux waaw artisanale dëxu daxaala toog yu réglé ka may wax du bëri de dama laa réglé léegi sa tànk poussière yi Ndiaye ñu moom du ma dëkkee moom war ma ngoom ñu may mbéj sama lekk di noox yow booy noo tudda sax yow man Babou laa tudd danga may laaj normal. waxal naa ko laa la wax bitig baa ngi nii maa ngi dem sama kër ñaareel bi ñëw waaw te su ma ñëwee nag jaay lépp mu baax yaa ngi dégg. waaw lu bëriwul lii dama koy jaay fat. voilà maa ngi dem ñëw nag wóor naa. Assane bon mais Ndiaye Ndiaye foo jógee seddaay bi. ala laaj fi mu jóge adama la laaj faa jóge waaw foo jógee man damay doog a wàcc nii dama liggéey ji woon. te dama doxoon du ñu woon xoolaale yóbbuwaale Babou Ndiaye mu liggéey kër la bu mu liggéey. Ndiaye maa nga yenu maa nga jigga dëkk fii li wax moom ba fële mais Ndiaye yow baa nga si kër gi de. xam naa da nga doog a xam waaw yow da nga yéex a ñëw waay. loolu da nga yéex a ñëw ba mais loolu tamit lu baax la de. xam naa la baax la kon kon yow xam naa la baax la bon mais nag da nga war a bàyyi dóore bi yow da nga soxor tolu yow Ndiaye. yow amaa bàyyi loo dóore da nga war a bàyyi kay. yow loolu noppi nga naa ay bàyyi dóore xam nga du ma nekk fi tontu tey yow sax nan dugg si biir. ba ma duma sa morom de yow doofu waay yow nan dem asi yow sama gars nga mais pourquoi na ngay def ko nan dem. nan daala na ay ni o ko saaga. boy waaw. daxaale jiitu ba ma laal ba ma laal waay yow da ngaa mel ni man ak yow mën nañoo def. gis nga. ba bëri bi ni mu mel ak ni mu mel léegi nii kaw yow. lépp dama ko fi jëlee. waaw. ana saako ceeb bi. saako ceeb bi nag. am na sa mère bu dëkk fii nii mooy sa mère bu gaana boobu ñëw na fi léegi nee na ma lebal ko saako ceeb parce que ñoom seen saako ceeb doy de. lebal naa ko. saako omo bi nag. saako omo bi tamit am na sa benn waay bu ñëw fii boo sa kële Moustapha. Moustapha moo fi ñëw nee na ma noonu la tudd nee na ma lebal ka lebal naa ko. ana saako ceeb ñoom kay instant yii bu ñëwee bu la fayee rek ñu ngi am xaalis. ana saako suukar bi. saako suukar bi tamit. boy gën a sa place. gën a sa place. gën a sa place. gën a sa place. léegi man gën a sa place. gën a sa place.